asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki réew mi alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV mbokk yi dama bëgg ñu ànd am leen lu ñu seetlu ñu xoolandoo ko man ak yéen ngeen gis geste bi nga xamante ni moom la Serigne Habib mu Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour jëfandiku ak waa jii di ñëw nga xamante ni mën naa ko tudde handicapé di koo xamante ni yàlla dafa dogal mu wàññeeku ci laago dugg ci tànt bi di yalwaan tabaarakallahu ngeen gis jëf ju réy ji sëtu Cheikh Seydil Hadji Malick bi jëf ju réy ji sëtu borom ñaari kaal yi Cheikh Alhaji Mansour Bal Qawmi jëf waaye jëf ju réy ji doomi Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour xalif général day Tidiane jëf di kañ Serigne Habib bu Serigne Babacar Sy Mansour bokk yi nañ ànd xool leen jëf ju réy ji mu jëf xool leen ni mu def fa mu toogoon la jóge ñëw dogale ko akolaat ko ci ñaari côté yépp ba pare lamb poosam sarax ko moo tax képp kuy wane rëy wallahi war ngaa xam ñii ñoo jekkoon ci rëy te defuñu ko waaw sëriñ bi ñu ngi lay ñaanal yàlla na yàlla guddal sa fan te may la wér jëf nga sa jëfi maam Seydi Hadji Malick jëf nga sa jëfi maam Bal Qawmi Seydi Hadji Mansour waaye jëf nga sa jëfi baay Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour askan yépp ak kontaan geste bu ndaw la waaye lu rëy la ci suñu borom te rëy na ci jaami yàlla yi rëy na ci ñu taalibe Alaaji Malick yi jërëjëf si Malick أعني به نجلا